yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi لازم دائما كريما سائرا ابدا مكرما بخير التاع يا خير ضيف اتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ginnaaw buñ leen nuyoo te di leen ziyaaraat di leen ndokkeel ci shahru ramadan mubarak ci weeru koor bu tedd yi ñuy jiital ci suñu nuyoo Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou di ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ba lépp lu mu yéene liggéeyal maam ju baax ji mu def ko ni mu ko bëggee di ñaanit réew mi jàmm gën fee sax te feebar bi génn fi ci nu mu gën a gaawee waaye jeex ci àdduna bi yépp ba ñu mën a dellu ci suñu yitte. gannaaw ba loolu jàllee ñu ànd ak yéen ci seen naafila bis bi comme niñ ko baaxoo defee. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. kon ñu ñëw ak yéen ci seen naafila guddik fukkeel ga ak juróom-ñeent. bismillah. naafila gi mi ngi doon juróom-benni ràkka bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. juróom-benni ràkka bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na guddik fukkeel ga ak juróom-ñeent ku ko julli ak payam moo di àjjana te ku ko def yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal te bu ñaanee xaajoom yàlla dana ko fajal te saytaane dana koy daw te fawu dana deeyaale ak ngëm te kuréel bay njëkk tàbbi àjjana ca lay bokk insha allahu taala. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi